Salam les patriotes seen frère la Cheikh An sama gars yi les patriotes jóg jot na président Ousmane Sonko gars yi le 2 seen pexe yépp le 2 la mooy dossier Mame Mbaye Niang boobu noonu xam ngeen dossier Adji Sarr bi ñoom joxewuñu dat dañoo côté bàyyi noonu ñoom ñu ngi naan liñ gis Kër Massar ay jinne fa génn du ay militant gis nga buñ concentré wu si ñoom si mbiru Adji Sarr naan na ko convoqué na ko woon ñu xaar ñu jox leen dat déedéet le 2 la xeex bi war a déclenché le 2 février bi ñu jëm moom mooy seen plan B mooy convocation président Ousmane Sonko bi nga xam moom lañ bëgg mu dem wuyu ji leen tribunal le 2 février di ngeen gis ñu wàccee lu kenn musul gis kon xeex bi combat bi déclenché le 2 la war a déclenché te amul arrêt amul taxaw kon gars yi toogaay amatul toog di nelaw ba yandoor amatul na ñëpp pare kenn ku nekk jël leen seen matuwaay le 2 Ousmane Sonko moo wuyu jiwul Ousmane Sonko dematul benn tribunal fii ba 2024 du wuyu ju benn procès ak ngeen ko mënta convoqué